sangub jigéen ñi ci dunya jaaratullaay sangub jigéen ñi ci dunya a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lanal huda bada bokki jullit yi rawatina bokki taalibe yi rawatina bokki fédération yi nga xam ne moo nekk fii ci Sénégal ak yi nekk bitim réew te lëkkaloo di yëngutu jëm ci daayira Maam Jaara ja noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di jiital ci nuyoo bi ak siyaara sëriñ Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te dolli ko wér di ko ñaanal soxna Maam Jaara Mbàkke bintu sëriñ Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy jëwriñu fédération Ndeyu Askan Wi bu ngeen gisee jataay bi lenn rekk ko waral waxtu wu nuy dëkk malee Poroxaan soxna Maam Jaara Mbàkke ak fédération bi ñuy yeesalaat seenu jaayante ak soxna Jaara di ko àndandoo ak daayira yëpp rawatina daayira yi Maam Jaara yi ni ko sëriñ Isaaqa waxe ne mboolem daayira Maam Jaara yi nanu ànd soxna Maam Jaara Mbàkke mii nu wettali ko ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bu daayira alxuraan ja loolee itam daayira yëpp mel na ne wuy si nañu moo waral waxtu wu ñu dëkk malee màggalu Poroxaan gi soxna Maam Jaara Mbàkke dana woote ab bis boo xam ne bisub jaayante lay doon bis boobee nag daana nu ko amal Masalik waaye ren ak yokkute am ca ñu jàpp ko le 3 janvier war ko amal ca foire ca Cissesse ci ndigalu Serigne Isaaqa ma nga xam ne moo jiita liggéeyub daara ja bis boobee nag doon bis boo xam ne ñi ngi ci woo mboolem umma bi yëpp di ci woo mboolem jullit ñi waaye di ci woo mboolem daayira Maam Jaara yi ni ko Serigne Isaaqa waxee kon rawatina nag daayira Maam Jaara yi nga xam ne nag ñoo àndandoo fédéré wu bootu ci ginnaaw soxna Maam Jaara Mbàkke noo ngi fàttali mboolem jëwriñ ñi nañ leen ko daan waxee ci képp kuy ñëw mu xam wàccaay wi ci war ndax nanu ko waxe woon rek ca ndoorte la soxna Maam Jaara Mbàkke kat bis bu mu masa woote ñor na ko waaye nag bis bii da koo gën a ñor ndax fa liggéey bi toll ca daaray alxuraan ja muy bâtiment ba nga xam ne mooy bâtiment Serigne Moustapha Bassirou doon bâtiment boo xam ne laaj na liggéey bu rëy laaj na ay millions yu bari soxna Maam Jaara Mbàkke ak ñi mu àndal ci ndigalu Serigne Isaaxa ni nu ko baaxoo defee di déglu daara ca ci seen yitte ñu fas yéene nag bâtiment boobee ñu gën koo taaralaat ba mu méngoo ak jamono kon li gën a waral woote bi war a doon le 3 janvier ca Cissesse incha allahu rabbi di ñaan yàlla mu yóbbu ñu ceeg jàmm te defal ko ci ndam kon bu ko defee rek Serigne Naar Jenn incha allahu rabbi dana ñëw yëkkati kàddu ci turu soxna Maam Jaara Mbàkke ak mboolem ñi nga xam ne am nañu yéene jël seenu ñaq def ko ci liggéey daara alxuraan joojee kon bu ko defee Serigne Naar Jenn mën naa jege si wax ci turu soxna Maam Jaara Mbàkke incha allahu rabbi sëñ Naar bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mouhamadul Muntaqa xalifatul aam li tariqatil muridin di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak mboolem taalibe yi waaye noonu la ñu ñaanale soxna Maam Jaara bintu Serigne Mouhamadul Muntaqa miy jëwri ni liggéey bii nga xamante ni moo tax ñu toog fii di daairatu Maam Jaaratullaahi Mariama Bousso bu soowu jant nday askan wi lëkkale mboolem daayira yi nekk soowu jant ak li ko wër ci ndigalu sëñ Isaaqa Mbàkke bu ngeen gisee jotaay bii nag at mu jot dañ koy amal am bis bu ñuy waajal di ko woote le 3 janvier incha allahu taala ca Cissesse salle unité africaine di ci woo mboolem mbokki taalibe bi yëpp moo tax ci ndigalul soxna Maam Jaara ak mboolem jëwri ni ñu toog fii tey di woote boo xamante ni dañuy woo umma islam bi yëpp di woo mboolem njabootuk Maam Maaram gépp di woo mboolem njabootuk umma islam bi yëpp waaye képp koo xamante ni yaa ngi bokk ci askanu Maaram ñu ngi lay woo ci bis bu màgg boobu di bisub lislaam di bisub feddali sunu jaayante ak soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso di woo mboolem li ko tàmbalee ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada waaye di woo mboolem li ko tàmbalee ci kër soxna Fatja Mbàkke ba ci soxna Maymunatul Mbàkke waaye di woo mboolem seex yi nga xam ni dañoo jaayante woon ak Serigne Touba ñu ngi leen ciy woo ak képp koo xamante ni
yaa ngi bëgg lu baax te liggéeyal soxna jaara ñor la liggéeyal lislaam ñor la liggéeyal diine ñor la lu baax ñor la kon ñi ngi leen di woo ci bis boobu di tàllal loxo ñëpp dinañ fa amal jotaay yu am solo insha allahu taala waaye lépp nag lépp ñi ngi koy teg ci sarixa ju wér péng ak xaqiiqa ju wér péng ak lépp loo xamante ni njàngalem Serigne Touba la ak taalibe boo xamante boo fa ñëwee di nga jariñu di nga feddle sag laxasaay sa digganteeg soxna jaariyatullaahi maam Mariama mi nga bëgg ñu amal fa thème bu am solo boo xamante ni képp koo xamante ni bëgg nga lu baax te am yéene liggéeyal soxna jaariyatullaahi maam Mariama bu du dara thème booba rek war naa mën a tax nga ñëw muy nit ak ka nga xamante ni bëgg nga ko ndax ku bëgg nit ki faw mu jaral la kon ñu ngi woo ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi jàmbaari maam jaara yi soxna Bintu ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax di jiital ci nuyoo beeg ziar bi sëñ Muntaxa suñu yaakaar yi tey ak ëllëg di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér kon lañ koy ñaanalee suñu jëwriñ soxna maam jaara moom sëñ Muntaxa di leen woo ci daje bu màgg bi ñuy waajal jaayante bi ñuy waajal di ko def CICES le 3 janvier ñu ngi ciy woo bépp jëwriñu daayira ñu ngi la ciy woo woote bi nag yemale wuñ ko rek fii ci Dakar ñu ngi woo jëwriñu daayira yi nekk ci biir Dakar di woo ñi nekk ci biti Dakar di woo ñi nekk ci région yi ci biir Sénégal yi fépp fu ci jàmbaaru Maam Jaara nekk rek woo nañu la fépp fu fi soppee Maam Jaara nekk rek woo nañu la ci daje bi ñuy daje ñu tudde ko jaayante ak soxna Maam Jaara Buso ndeyu askan wi ñu def mobilisation bu rëy nag ndax Maam Jaara ku ne xam na ne mooy ndey mbër te bu wootee ñëpp war nañoo jóg kon nag ñu ciy xaar bépp jàmbaari Maam Jaara bépp soppee Maam Jaara rek ñu ngi la ciy woo képp ku dégg suñu woote rek xamal ne yaa ngi ci biir. salaamu aleykum wa rahmatullahi taala barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar di jiital ci nuyoo beeg ziar bi sëriñ Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fi noonu la ñuy nuyoo kilifa jotaay bi soxna Maam Jaara di ko ñaanal mooy mu yàgg fi yàgg naal te ñu yàgg koo ànd ak ñoom tey dañoo ñëw daje fi di woote bis boo xam ne miin nañ ko ci fédération des daayira Maam Jaara ndeyu askan bi nga xam ne moo féete fii ci sawu jant te soxna Maam Jaara Mbàkke moom Serigne Mouhamadul Muntaxa jiite ko woote bi tey day woote boo xam ne dañoo jëm ci bés bu màgg bés boo xam ne yàgg nañ koo amal fii ci Ndakaaru bés boo xam ne muy jaayante ak soxna Jaara ren nag dañoo bëgg a jaayante ba pare yaatal mbooloo mi jaayante boobu lépp lu fa daggee dinañ ko yóbbuwaat ca daara ja ca Poroxaan ndax dañ fa am ay naal yu am solo yoo xam ne danoo fas yéene dem àndandoo ko mbokk taalibe yi àggale ko moo waral woote boobu ca bis ba bu ñu xëyee soxna Jaara yee danañ wàcce kaamil bu 3 heures la bis bay tàmbale ngont bay tàmbale soxna Jaara yi nga xam ne ñoo wàccee ca Poroxaan danañ fa xatnu kaamil ba bu ginnaaw biñ ko wàccee ba pare danañ fa jàngi ay xasida soxna Jaara dana dalal gan ña waaye it danañu woote jaayante ba dana am tamit conférence bu am solo boo xam ne danañ ko fa def kuy def conférence bi mooy Serigne Moustapha Abbas Serigne Moustapha Mbacke Abbas modérateur ba Serigne Abdoulahi Diakhoumpa conférence ba nag liy tem ba mooy jeexantalu taalibe bi jeexantalu mbëggeelu taalibe bi ci sëriñam du lu am solo fédération bi yemuñu rek ci laaj waaye dañuy jàngale te dañuy xam ne ku fa ñëw di nga fa dégg lu am solo loo xam ne di nga ko mën a toogaale ci kaw loolu soxna Jaara bi muy ñëw ci daara ji dafa fekk ay mbokki boppam ak ay kilifaam ak ay mbokk taalibe yoo xam ne dañoo yàgg ci daara yi soxna Jaara ji daan fa liggéey ñooñu nag soxna Jaara mi ngi leen di woo ci bés bii nga xam ne lépp luñ fa jëlee dañ koy delloowaat ca daara ja woote bi ñu ngi ciy jiital soxna Baali Muntaxa di ci woo soxna Daba moom Sëriñ Fàllu ca Njaareem ak fédération di ci woo soxna Assu Saam ak fédération ca Touba
ñu ngi ciy woo soxna Mbène Diallo ca Kaolack ak waa daayiraam ñu ngi ciy woo it soxna Ndey Yaali ca Géejawaay soxna Jaara mi ngi ciy woo ak fédération bi ñu ngi ciy woo soxna maam Faati Mbàkke Tiwaawan soxna si mi ngi ciy woo soxna maam Buso Tamba moom Sëriñ Fàllu soxna si mi ngi ciy woo soxna maam Sey moom Sëriñ Fàllu ca Touba soxna maam Jaara mi ngi woo soxna maam Anta moom soxna May moom Sëriñ Touba ñu ngi ko ciy woo ci liggéey bi soxna si mi ngi ciy woo Sëriñ Mbàkke Madina moom Sëriñ Moustapha Bassirou généralu maam Jaara ak waa fédération soxna Jaara mi ngi ciy woo Sëriñ Modou Mbàkke ca Kaffrine moom Sëriñ Moustapha Bassirou soxna si mi ngi ciy woo Sëriñ Abdou Akim Mbàkke moom Sëriñ Moustapha ak waa fédération ca Bambey ginnaaw loolu soxna si xam na ne waa diaspora bi desuñu ci ginnaaw ndax fédération yi ci diaspora bi yëpp ñi ngi liggéey jëm ci daaray Poroxaan ji ñi ngi ciy woo soxna Astu Ndaw jëwriñu fédération foofu ca Amérique di ci woo soxna Maane Thiam ca France di ci woo soxna Caara Mbóoj ca France soxna si mi ngi ciy woo soxna Maam Naar Kan ak seen waa fédération ba nekk ca Espagne soxna si mi ngi ciy woo Sëriñ Sadex Amar ca Amérique dañuy woote ñëpp nag ngir ñu ñëw teew ci bés boobu ndax gis nañ ne ñoom soxna si fekk na leen ca liggéey ba lu yàgg a yàgg waaye bi ñu yegsee dañoo àndandoo waat ak soxna si ca liggéey ba ca biir daara ji di xam ne daara ji bi ko sëñ Moustapha defaree yal na yàlla yokki leeram lii rek la ci bëggoon muy mu doon daara joo xam ne benn daara du ko gën ndax daara joo xam ne juróomi téeméeri maam jaara ak juróom fukk ñoo fa nekk di jàng te kenn fayu ca dërëm fédération bi ñu ngi leen ci woo ngeen ñëw ñu àndandoo taxawu ñooñu te xam ne lu ci waay def defaral sa bopp ëllëg la kon ñu ngi woo yemale foofu kàddu yi ci woote bi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jaara